waaw mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tey nag dañ leen indil benn masala maanaam masala la ñuy wax rek boo xam dañ koy poser question bëgg gars yi xalaat ci quoi kenn ku ci ne rek wax nga lan moo ci sa xalaat. masala bi mooy dafa am benn waaju baax bu ñëw ci benn jàkka bi mu ñëwee ci jàkka bi fekk fi naam bi mooy kiy jottali bi mu ñëwee mu yëkkati 50 000 francs jox ko naayam bi li may wax nag sama benn grand moo ma ko envoyé ni naa ko laajal waa àddina mu yëkkati 10 junni jox ko naayam bi ni ko 10 junni yi yow yaa ko moom yëkkati ñetti paqueti suukar ni ko ñetti paqueti suukar yi nag bu imam bi ñëwee nga joxal ma ko naayam bi sax ne na cota ni ko ndax man maa moom 10 junni yi mu wala imam bi mu ni ko non yow naayam bi yaa moom 10 junni yi bu imam bi ñëwee nga jox ko ñetti boyatu suukar yi daal di dem bi imam bi ñëwee naayam bi yëkkati ñetti paqueti suukar yi jox ko ni ko 10 junni yu nag waa ji man la ko jox imam bi ni teg ba yàgg ni ko yow yaa ñeme yàlla te mën a kàcc yow xam nga ni kan la fi nit di ñëwee di la jox 10 junni di ma jox ñetti paqueti suukar foqar ñi 10 junni yi def ci poosam jox naayam bi ñetti paqueti suukar yi mu yóbbaale naan bi nag nee na moom dara mettiwu ko sax ci ñetti paquet suukar yi ñu ko jox mais fen gi ko imam bi giñ moo ko naqari premièrement bi naan bi demee ba këram nag jël ñetti boyetu suukar yi jox ko jabaram jabar ji dajji benn boyetu suukar bi fekk ci téeméeri junni léegi nag li ñuy laaj mooy est-ce que naan bi dafa war a jël ñetti boyetu suukar yi téeméeri junni bi dem jox ko imam bi jël ay 10 junneem wala nan lay def bi ci desit mooy imam bi comportement bi mu comporté woo lan ngeen ci xam lu ci waay bëgg a xam rek ñu ngi lay ñaan nga commenter ci vidéo bi wala nga wax exactement naka nga ko gisee loolu rek lañ ñu yóbbantal pour ñu laaj leen ko Mame Ndokh TV ak El Hadji Mbengue Diop jërë ngeen jëf.